mbokk yi ñu ngi leen di nuyu amaat mbégte lool di kàtte yéen ci xibaaru météo yi comme ni leen ko artu woon bërki démb taw yi nga xam dañ ko doon xaar ñëw nañ amoon nañ ay taw ci bët saalum bi penku bi ba ci digg réew mi sax juróom-ñaari milimètres am nañ ko Goudiri lu mel tey ni ñaar fukki milimètres am nañ ko fële ca Kolda ak yenn gox goxaan yu bëri am nañu taw boobu sax wàll na tuuti ba ci digg réew mi joxe ay wis yoo xam ne amoon nañ ko ci Ndakaaru ci fajar gi loolu nag moo tax tey situation favorable ci penku réew mi ak gox goxaan yu bëri bokk ak tàngaay boo xam wàññeeku na ñu xool niir yooyu ni mu demee ci Afrique sowu jant niir daanaka mi ngi fi ba tey niir yoo xam ne mi ngi am ci digg réew mi ak bët saalum réew mi ak penku réew mi parce que niir yi nga xam dafa jógee Mali mi ngi dugg ci réew mi mën fay joxe ay taw ba tey ba tax na tey ji ci guddi jëm ci ëllëg li ñuy xool ci tàngooru guddi bi kat ñaar fukki degré benn mooy gën a yées moo am Ndar ñaar fukki degré ñett ñu am ko Ndakaaru tàngaay bi yokku na tuuti Ndakaaru ba nga ko xoolee ñaar fukki degré ñaar ñu am ko diggante Thiès ak Mbour ñaar fukki degré ñett ñu am ko Sédhiou ak ay taw yoo xam ne nañ ko xaar ci bët saalum réew mi parce que niir yi nga xam amoon nañ ko ci côté penku réew mi moo dugg ci guddi gi mën na joxe ay taw diggante Matam tey ji mën nañ di wax ak Bakel foofu taw na ci bëccëg te noonu na continuer ba tey ci guddi gi Tambacounda mën nañ fa am ay taw ak Kédougou mën na wàll ba ci digg réew mi ak fu mel ni Kaffrine fu mel ni Kaolack Fatick ak Koungheul ak Fatick yooyu yëpp asamaan su niis lañu am ak ay taw yoo xam nañ ko am taw yooyu mën a wàlle ba ci biir Ndakaaru ay taw yu sew ay wis nañ ko am bët saalum tamit asamaan si dina niis lool ci diggante Podor ak fële ca Ndar guddi gi maanaam bëccëg bi nu ñu xool ci samedi bi nu ñuy xool samedi bi na am ab tekkaaral bu xaw a yam tuuti mais asamaan si nag continuer ba tey am ay niir lu mel ni Ndakaaru ak bët gànnaar bi foofu nañu fa am ay niir ay taw nañ ko xaar ci bët saalum bi lu mel ni Ziguinchor ak Sédhiou Kolda nañ fa xaar ay taw fu mel ni Tamba Kédougou tam nañ fa xaar ay taw ak taw yu xaw a yam par yenn saay ak asamaan soo xam dina niis lool diggante penku bi Tambacounda Bakel Matam ba ci digg réew mi asamaan si daanaka li ñuy gis jant bi suba du bari loolu nag na tax tàngaay wàññeeku tuuti parce que ñeent fukki degré yi daanaka Linguère lañ koy am ak Matam ak fële ca Kolda ak Kédougou li ci des yëpp ñeent fukki degré la ñuy am donc mbokk yi bu ñu ko tënkee asamaan si kat situation bi favorable na tuuti ay taw daanaka amuñu ay taw yu xaw a fort parce que li gën a fës mooy Kolda foofu am nañ fa ñaar fukki milimètres ak côté Sédhiou bi tamit am nañ fa ay ñaar fukki milimètres ak lu tegal mais li ci des yëpp ay taw yu xaw a yem la ñu am taw yooyu am nañ ko ci penku bi am ko ci bët gànnaar bi mën koo am ba ci digg réew mi ci tey ji ci guddi ak asamaan su niis yoo xam ne nañ ko am donc mbokk yi loolu la ñu indiloon leen dig daje ba suba ak jàmm wasalaam